أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni mi ngi wax ñun ci alquranul karim ni moo bind dee ak dund mu jiital baatu dee wane ni dund gi daanaka amul solo dee gi rek daanaka moom la nit war a bàyyi xel ndax dund gi fii ci àddina yàggul te suñ ko teg soo xasee dee kon daanaka dund gi amul njëriñ gàtt na lool moo tax mu jiital ni bàyyi leen xel ci dee balaa ngeen bàyyi xel seen ci dund ku bàyyi xel ci dee nag da ngay gis ni da ngay liggéeyal alaaxira lu ëpp li ngay liggéeyal àddina yàlla subhanahu wa taala ni tabaaraka allazi bi yadihi l-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al-mawta wal hayaat moo bind dee ba doge bind dund c'est-à-dire bind dee gi moom moo jar a bàyyi xel ndax mooy li nga xam ne su la fayee dafay nekk continuité boo xam ne amatul ab mu ne nag dund gi nga xam ne moom la mujj wax ni bind na ko muy dund ak àddina yàlla subhanahu wa taala nee na néegu examen rek la dañ la fi natt rek ba xam nan ngay def ak sa borom ci gëm ko nan ngay def ak sa borom ci déggal ko nan ngay def ak sa borom ci moytu yim tere def yim digle yàlla subhanahu wa taala ni dund gii ngeen di dund nii mënul neex ndax dañ leen ci examiner dundu nattu rek la yàlla nee na li ma leen di nattoo mooy kan moo ci gën a mën a rafet wax ak kan moo ci mën a gën a rafet jëf ba su ëllëgee ma fay ko loo xam ni lu mu du rëccu la muy àjjana nattu bii nag ñépp a koy metti ñépp a koy sàqar mi moo xam yonent nga moo xam nit ku baax nga moo xam jullit simple nga moo xam yéefar nga nattu yàlla subhanahu wa taala dina egg ci képp koo xam ne doomu aadama la egg na na bët suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom day màcc na liñ tuddee wextanu nattu yàlla subhanahu wa taala teg na ko nattu yu métti ba tax moom muñ ko yàlla subhanahu wa taala kontaan ci moom daal di koy teralee oo ko ca kaw asmaan juróom-ñaar yéeg ci pays boo xam ni macha allahu kenn ku nekk bëggoon na fa dem moom rekk fa dem yàlla teralee ko ngir muñale ko mu muñe ko li nga xam ne moom la ko ay mbokkam doon def kon suñu xutba tey suñu déggee fi ñu jëm ñu ngi jëm ci ni kon ñu ngi war a waxtaane li tuddee al isra wal mi'raj lan mooy isra wal mi'raj lan mooy xew-xew yi fa mun nañ ci sori ndax xutba bi dafa gàtt waaye mun nañ wax rek ni liñ tuddee rañaan isra wal mi'raj nga xam ne mu ngi amoon ci weeru rajab muy weer wi nga xam ne ci lañ nekk tey tolloog fan wi nga xam ne ci lañ toll tey yàlla subhanahu wa taala nee na bi mu yónnee suñu sang bi Muhammad ba mu egg ci fukkeelu at ba ci bi mu ko yónnee yàlla subhanahu wa taala nee na foofa nag dafa fekk am ñu ko doon jàppale ñoo xam ni jim nañ ko toroxal ba tàyyi waaye ñooñu ñoo ko taxawu woon ki ko njëkkoon a taxawu ñu xàmmee ko moo di ni bàyyi taxam bu ñuy wax Abu Taalib mooy ki nga xam ne moo nekkoon défense am di ko aar ci yi nga xam ni moom la ko mbokki waa Quraysh bëggoon toroxale moom yonent bi bàyyi taxam boobu moo taxoon di ko défendre dox digganteem ak lor bi nga xamee ni moom la ko ay mbokkam bugg a lor yàlla subhanahu wa taala far def bu egsee ci jamono yàlla subhanahu wa taala daal di yóbbu bàyyi tax ba àllaaxira yonent bi commencé wéet amatul ku ko défendre ñu toog ci as ndiir Xadija mu fa desoon nga xam ne moom itam commerçante bu mag la woon nekk borom cër ci Makka ñëpp respecté woon ko muy lebal ñi di may ñi di sargal ñi moom itam ku taxaw woon yonent bi ci di ko aar bàyyi tax bi dafa gaañu ñu teg ci ay fan yu néew moom itam mu gaañu
foofu nag waa Quraysh rakkaaju ni nag yonent bi nga xam ne moo ñu doon Muhammad mii ñu doon fontoo di weddi suñu yàlla yeeg nekk fi di ñu xeebat tey jii ñu xam ni amatul comme que kenn nekkatul ci ginnaawam dinañ ko wan lan mooy suñu diisaayu loxo foofu nag ñu song ko nag nga xam ne moom deseetu képp kenn koo xam ne mooy war a taxaw ci wetam di ko jàppale nag ñu ko commencé ko bund xataal ñi nga xam ne ñoom la àndal ba mu ne daal màkk gi man xajatuma fi donte fi laa juddoo fi laa yaroo sumay papa ak sumay yaay fi lañ juddoo fi lañ yaroo waaye man mii ginnaaw loolu oote bi ma oote ni yàlla kenn la daal sonnal nañ ma ci sonnal boo xam ni ñu ma ci teg loo xam ni su fekkee jógewuma fi suma diine mun naa na sax noonu la xalaate mu ne kon nag comme que man fi laa juddoo ormaaluñ ma kon naa jël suma dëkku yaay ñu tudd ko Taif sumay nijaay nga fa xanaa suma demee dañu xool ci suma yaay ñu aar ma ñu jàppale ma ñu dimbale ma ba mu demee Taif ci ay nijaayam yaakaaroon ne foofu lay amee jàmm foofu la rawee ndax dañ koy boole ñi nga xamee ni yembuñ seen xel matul ñoom lañ koy booleel ñu koy sànni ay xeer di ko topp ba di ko jam ay xeer ba jam xeer ci tànk ba tànk ba commencé di nàcc tànkam ñaari yeelam yu sell yooyu ñu commencé yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ni am na lu ko métti ndax dëkk bi nga xam ne fi la juddoo woon yaroo fa papam amoon fa teranga mu amoon fa teranga kaay lañ jaamu yàlla su ngeen dee dugg àjjana rek ñu ne ko doo ko fi defe topp ko guddi topp ko bëccëg bàyyi tax ba di ko aar di ko protéger jabar ji di ko aar di ko protéger ñoom ñaar ñu faatu rek ñu ne ko nag yow dootul fiyati commencé koo lor yéen demee Taif yaakaar ne fi lay mucce ndax indi jaay ma fa la yaayam juddoo fa la mbokk yaayam nekk xanaa seen yaram dina daw ñu topp ko xirtal ko ñu gàtt xel ña ñu jàngul dof ya ñu koy sànni ay xeer ba tànk ba di naaj yàlla subhanahu wa taala ni suma yenent bii nag wax dëgg yàlla jaanam wàcc na ndax suma yoon yi nga xam ni moom laa ko awale yónnee ko pour mu oote ko daj na ci lu ne façon bu nekk def dañ ko waaye tey dama ko bëgg a defal benn teranga boo xam ni dañuy xam ni man nag ànd naa ak moom dinaa ko yóbbu foo xam ni doomu aadama mosu faa dem te beneen doomu aadama dootu fa demati ginnaawam suñ dinaa ko xëcc mu ñëw ci suma xadra fii ci asamaan juróom-ñaar su ko defee dinaa wax ak moom dinaa kon samay kéemaan dinaa ko jox teranga bañ xam ba ñi nga xam ne ña si suuf xam ni kii ñu doon xeet amul morom kii ko ekkati jële ko ci suuf yóbbu ko ba asamaan xam nga mënoon na ko protéger mënoon na ko wattu waaye yàlla subhanahu wa taala dafa bokk ci sunnaam muy natt doomu aadama ndax dina muñ wala du muñ su muñee rek dina ko indil mbégte moo xam ni dina bett ñëpp waaye su munul ñëpp ci la ko yàlla di seetaan yonent bi nag di ko yàlla subhanahu wa taala tegee nattu waa Makka di ko sonnal ba mu doon ci ay nijaayam waa nijaayam di ko sonnal yàlla subhanahu wa taala ci la ko oo nag loolu lañ tuddee al isra wal mi'raj isra mooy rañaan guddi te mooy jóge ci mooy nga xam ni mi'raj isra mooy tukki boo xam ne dafay jóge ci dëkk dem ci dëkk mi'raj mooy jóge ci suuf jëm asamaan kon suñ ne isra benn voyage la boo xam ni ci biir suuf lay amee yàlla subhanahu wa taala ni ko nag kon kaay ma defal la benn trace yàlla subhanahu wa taala mënoon na ko defal mu bañ a dem baytul muqaddas waaye def ni ko dina yónni benn daaba boo xam ni buñ mooy sut mbaam waaye fas a koy sut kon du njool ba ëpp te du gàtt ba ëpp waaye dina am laaf yoo xam ni dina nekk nag daaba boo xam ne bu rafet lay doon dina nekk boo xam ne bu weex tàll lay doon mu ni nag daaba boobu
daabu bu gaaw lay doon parce que li war a yóbbu doomu aadama ba asamaan ba ginnaaw asamaan juróom-ñaar war ko delloo si war ko jëlee Makka yóbbu ko ba Jérusalem muy Quds war ko jëlee Jérusalem yóbbu ko ba ci juróom-ñaari asamaan mu war faa def visite mu war ko daal di ko indiwaat ba ci kaw suuf indiwaat ko ba ci biir néegam te du passé ay minutes kooku lu gaaw la war a doon looloo tax ñu ni gaawaayu alburaax bi nga xamee ni daa mel ni fas la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yéeg mu Jibril nekk na gaawaayam fu bëtam tego rek tànkam ba egsi na mooy koo xam ne yàlla may na ko su téenee fu bët ba tegu rek gaawaayam egg na fa rapidité egg na fa su ko defee kooku moom la yàlla subhanahu wa taala préparé ni ko nit naa la ko yónnee su ñëwee rek war ko yàgg Jibril ci noonu ci la wax alburaax ne jël si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi mu ñëw jël si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te boobu mu ngi tëdd ci kaw lalam ci la jóg mu yóbbu mu yëg ci mu dem ak moom baytul muqaddas mooy fi ñu tuddee masjidul aqsa muy ci Israël nga xam ne fa la maam Ibrahima moo ko tabaxoon yàgg na ginnaaw ñeent fukki fan ginnaaw ñeent fukki at ginnaaw bi nga xamee ni tabaxoon na kaaba gi ci la ko tabaxoon bi mu ñëwee yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme que daaba la dafa am fi nga xam ne fa la yonent yi daan takk seen fas yi fa la takk alburaax pour baaxantal ci daal di dugg si biir jàkka ji daal di julli ba mu fa jóg jiite na fa ay yonent ci kàttanu yàlla na mu leen di jiitee yàlla moom moo ko xam subhanahu wa taala ba mu fa jógee nag yàlla subhanahu wa taala ni ko nag na nga indi alburaax bu wuy si ma tey jii maa ngi koy tertu ca place bu ñu tuddee Sidratul Muntaha muy su passé juróom-ñaari asamaan yi noonu la éggawaat ci alburaax égg ak moom mu dem ca asamaan bu njëkk daal di fëgg ñu daal di laaj ni ko kuy fëgg mu ne ko mën la Jibril mu ne ko koo àndal ndax ni nga ñëwee métti na sa riir bi nga indaale foor na mu ne ko gën ci yonent laa indi mooy Muhammad mooy ki nga xamee ni moom la yàlla subhanahu wa taala doon wax naan ngeen bàyyi ko xel suñu moom ma mujj ñëw ci seen ci yonent yi ñu ne ko ëskay daal di koy dalal daal di koy ubbil ki nga xam ne moom la fekk ci asmaan bu njëkk bi mooy yonent yàlla aadama dalal ko waxtaan ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko ne ko daa am ndigal lu continuer waat noonu la continuer daal di fëgg asmaan ñaareel ba mu demee ñu laaj ko yow Jibril kookan la mu ne Jibril mu ne ko koo àndal mu ne ko xanaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala moo ko ongal mu ubbil ko dalal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko ne ko ndigal lañ nekk mu bàyyi ko mu duggaat ci ñetteelu asamaan bi mu demee fa la fekk daal di fëgg ñu laaj ko ne ko kooka na mu ne Jibril mu ne ko nag ni nga ñëwee métti na xanaa dafa am loo indi mu ne ko wax dama ànd ak xeet bëri yéeti muy ki nga xamee ni moom la yàlla subhanahu wa taala doon wax naan moom la mu jël yéen ci yéen mooy Muhammad mu ne ko eskay daal di ubbi daal di koy dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm sante ak moom ne ko nag dama am ndigalu egg ci kaw mu bàyyiwaat ko mu naawaat ba ci ñeenteelu asamaan fa la fekk yonent yàlla Idris daal di fëgg yonent yàlla Idris topp ay nawleen daal di ne kii fëgg buntu asamaan bii kan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ne ko yonent bi laa àndal yàlla subhanahu wa taala moo ko ongal mu ne ko eskay daal di koy ubbil daal di koy dalal bu ñu ko dalalee yonent bi woon ko nag ni ko dafa nekk ci ndigal yàlla subhanahu wa taala moo ko oo ñu continuer ci asamaanu juróomeel mu fekk fa yonent yàlla Haaroon yonent yàlla Haaroon bi mu fëggee bi Jibril fëggee yonent yàlla Haaroon daal di ne ko laaj ki fëgg kan la Jibril ne ko man la mu ne ko koo àndal mu ne ko maa ngi ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di leen ubbil daal di leen talal daal di leen tatagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàmm sante ak moom woon ko nag ni ko nekk ci ndigal yàlla subhanahu wa taala moo ko oo mu daal di continuer ba egg ci juróom-benneelu asamaan Jibril fekk fa yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wa salaam bi nga fa fekk yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wa salaam mu fëgg yonent yàlla Muusa daal di ne ko ku fëgg Jibril ne ko man la mu ne ko koo àndal ndax ni nga ñëwee dafa métti dafa ànd ak riir Seydina Jibril ne ko dama ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
muy yeneen bi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala waxoon ne moom la mujj yónni moom la ongal mu daal di koy dalal daal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tàggu ni ko nag dafa nekk ci ndigal yàlla subhanahu wa taala moo ko oo noonu la continuer moom Jibril ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci juróom-ñaareelu asamaan bu fekk fa si maam Ibrahim alayhi salaatu wa salaam bu ñu fekkee maam Ibrahima laaj ko ne ko kooku fëgg kan la mu ne ko man la Jibril mu ne ko koo àndal ndax ni nga ñëwee métti na réew bi nga àndal mu ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla subhanahu wa taala ongal moom laay ànd mu ne ko est-ce que daal di koy ubbil daal di koy tatagal yàlla subhanahu wa taala waaye bi mu ñëwee nag ba tatagal ko nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fekk suñu maam Ibrahim mi ngi wéeru ci néeg buñ tuddee baytul maamour baytul maamour nag nekk néeg bu yéeme néeg boo xam ni ndax néeg boo xam ni juróom-ñaar fukki junni malaayika bis bu nekk dinañ fa dugg te malaaka mu fa duggul dootoo fa duggati ay malaaka yi juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bu nekk dinañ dugg ci biir baytul maamour bañ ko defee nag kon liñ ciy jàngee mooy su fekkee nga xam ne baytul maamour juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bu nekk dinañ fa dugg te malaaka mu fa dugg dootu fa duggaat kon li dinañ yéemu ci li yàlla subhanahu wa taala am ci ay malaaka ndax ba yàlla subhanahu wa taala bindee asamaan ak suuf yàgg na kenn mënu koo natt kenn mënul wax ne 1900 wala nangam kenn xamu ko te ba mu bindee asamaan bu bisu tey néeg bind néeg boobu muy baytul maamour juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bu nekk nañ fa dugg te malaaka mu dugg dootu génnati kon dafay wane dañ ci dégg kàttanu yàlla subhanahu wa taala ne li mu yor ci ay malaaka kenn xamul nu toll malaaka yi kenn xamul nuñ toll ci kaw asamaan waaye dinañ yéemu ci ban façon néeg moom mooy boobu néeg yàlla subhanahu wa taala nga xam ne moom la tabax nga xam ne juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bu nekk dinañ ci dugg te ba léegi feesu te du mus a fees kon dañuy xam ni yàlla subhanahu wa taala mooy borom kàttan loolu nag moo tax ci la continuer ak moom Jibril léegi nag ba ci sidratu muntaha foofu nag la ko Jibril ni ko maa ngi lay tàggu na ba ma ndigalu ñëw jël si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déet dooma fi bàyyi ñëwal nga ànd ak man ba ma egg mu ne ko déedéet ndax yàlla subhanahu wa taala leer bi nga xam ne ni moom moo ci des moom yow rek la ko tëgg na la beneen façon leer boo xam ni yow yi rek yow yaa ko attan ndax yàlla subhanahu wa taala bi ñu gisee foofu dafa tëggaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dépassé cadre doomu aadama ba mu mën a jàkkaarloog leeru dëgg-dëggam foofu nag ci sidratul muntaha fa la Jibril jàkkalikoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag sidratul muntaha benn garab la xëy na dañ ko tudde siddéem ci ñun mais garab la goo xam ne garab bu rëy garab la goo xam ne benn feuille ci boppam benn feuille ci garab googu toll na ni nopp ñey nga xam ne kon ni ñey rëyee benn xobam mi ngi toll noonu sidratul muntaha boobu nag fa la yàlla subhanahu wa taala placé jannatul ma'wa foofu nag la yàlla subhanahu wa taala waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy waxanteeg moom léegi nag daal di jox ndigal te Jibril ni ko nag jàppal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mu visité nag lii nga xam ne mooy lenn ci ni nga xam ne noonu laa nare àttee jaam yi ëllëg muy gis ñii ñu ngay doxi biir mu laaj mu ne ñi mooy ñi doon def riba mu gis ñoo xam ne ñu nga waaw ay kéemaan yu bëri yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko fa Jibril di ko wan ko àjjana wan ko ni fa nar a nekkee wan ko safara wan ko ni fa nar a nekkee yonent bi yéemu ca la mu fa gis lii nga xam ne moom la fa yonent bi gis ak la nga xam ne moom moo fa am ku ci bëgg lu leer incha allah dafay dem ci alquranul karim ci saar bi nga xam ne moom lañ tuddee wa najmi
iza huwa ma dalla saahibukum ma gawa ñu fa gis ni yàlla subhanahu wa taala moo fay junj kéemaan yi nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis foofu su ko defee dafa nekk kéemaan yoo xam ne yu yaatu la su ko defee Jibril jël si waat yonent bi léegi pour wàcc ak moom ci kaw suuf foofu nag bañ eggee ba ci sidratul muntaha yaa da ngay gis ne Jibril dafa changé forme daal di yor nag ndax sidratul muntaha ku fay dem doo nekk koo xam ne ku simple nga dafa mel ni bi mu jëlee forme malaakaam toll na ni penkook saw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéemu ci malaaka mii ni mu ëm mu ne nga xam ni guddaay malaaka yi malakul mawtu bi nga xam ne moom la ko yàlla tëbb pour mu war mën a dékku leeraayu sidratul muntaha ci melokaan dëgg-dëggam yàlla subhanahu wa taala ni bi mu demee ba koy jël si waate ñaari bi yoon forme boobu la jël nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na li nga xam ne mooy melokaanu malaaka Jibril ci li nga xam ne noonu la koy yàlla tëggewoon dëgg-dëgg mu nekk loo xam ni daa fonk de ci tombe nga xam ne moom lañ tuddee maanaam al isra wal mi'raj yonent bi ni voyagé jógee Makkatal Mukarrama dem Israël te mooy jóge ci masjidul haram jëm ci baytul masjidul aqsa nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane mu dellusiwaat nag ci guddi gi bi ñu ñëwee ba ci suba gën a nit ñi nag di yéemu ci bi nga xamee ni nee na biig tey dem jóge naa Makka dem naa ba Baytul Maqdis jóge naa fa dem naa ba ci asamaan si ñoo xam ne juróom-ñaari asamaan yëpp jéggi naa ba egg si Muntaha ñëpp nag ni nag kon nag léegi jeex na liñ doon wax ci ndox yoon bi baa nga ko kii moom ñu ngi doog a teeral nag wax nañ nag ni dof la ndax benn guddi mu mën cee dem jóge Makka dem ba Baytul Maqdis te ay weer lañ ko doon dox waxumaa loolu mu naan éeg na ba ci juróom-ñaari asamaan léegi bi nga xam ne ñu ngi koy coow Babacar tombé ci ñu ne ko nag ñëwal parce que nag lépp lu ñu mos a wax ci yeneen bi rek nga dëggal ko xanaa bii nag moom di nga jommi moom waaw ndax mu ngi ñëw naan ci guddi mu ngi jóge na fii dem ba Jérusalem te xam nañ ni benn guddi ñaari guddi ay weer sax mu doxu weer la mu bëgg na def na ko ci benn guddi Aboubacar ni waxuma sax Baytul Maqdis waaye suñu moon sax dem na ci juróom-ñaari asamaan ma gëm ko te boobu information bi egg ci moom mu ne ko nag exactement Aboubacar yëf yi loolu la man sax dem naa ko ci juróom-ñaari asamaan nga xam ne gëm rek moom moo wóor waaw su ko defee nag bi nga xam ne nag coow li bëri na nag ñu taxaw di ko jéem a enquête nag est-ce que yonent bi li mu wax nii war na mën a nekk comme que moom mosul génn Makka jëm Baytul Maqdis jëm Jérusalem te ñoom dañ ko daan dem di def voyage di ci commerce te moom mosu faa dem ñu commencé nag di ko jinga ñu ne ko nag kon da ngay taxaw ñu laaj la nag yoon wi ak melokaan foofu mu commencé di leen foofu waxal ñu leen soo demee di nga romb nangam di nga romb nangam di nga romb nangam ba egg fa soo demee nii la mel placement bi nii la ñu bëree bëri nag wax dëgg yàlla daal di see jaar nag gëm nag xam ne kii li mu wax dëgg la mu nekk nag loo xam ne lu kéemaane la ñu mën ci jàngati lu bëri gis ni yàlla subhanahu wa taala pour préparer doomu aadama yàgg na leen junjël suñu xoolee da ngay gis ni kon dafay wane ni jullit na préparer boppam tey gëm te xam ni luñ def rek ndax jamono ji suñu wëlbatikoo ni mën nga dem Makka tey dellusiwaat tey am na jamono joo xam ne soo ko waxoon dund na métti te pourtant doomu aadama rek moom moo ko def nga dugg avion léegi nga def 4 heures de temps 5 heures de temps egg Makka daal di wàññeeku waat passe 4 heures de temps 5 heures de temps egg si ñoom nga dem naa Makka ñëw am na jamono joo xam ne foo ko waxoon dañ lay wétti parce que dem Thiès dellusi rek dañ daan def ay fan waxuma laat nga bëgg a dem Makka ñëw waaye bi nit ñi dofee avion def hélicoptère def fichier yaakaar naa ne dafa gën dëggal alquran bi ñu ne doomu aadama war na mën a jóge ci suuf dem ci asamaan ba app la ñëw ñu appliqué ko app la 11 ñu commencé nag di jéem a gëstu loolu dëggal na li nga xam ni jamono bi nga xam ne yéen ñu ngi ko doon wax boobu xel na bu ko waaye ndax te loolu mën naa nekk su fekkee doomu aadama moo mën a defar loo xam ne dafay naaw ak yow ba ca weer ba mu naawaat ak yow dellu si la te ki ko defar lu doomu aadama masa yàlla subhanahu wa taala kon ay jàngat yi yaatu la waaye waxtu moo dul maye pour ñu mun see sori waaye suñ ko doon comparé ak suñ dund tey
dinañ gis ni macha allah islam bi moo jar a téye ndax lépp loo xam ne waxoon na ko ñu weddi woon ko rek jamono dëggal na ko te yàlla na ko awale ci loxo doomu aadama kon lii moo nar nekk ko ba tey ñu baal ñu àq. Asalaamaaleykum.